monsieur le policier sama téléphone lañu sàcc. fan lañu ko sàccee. si boppu kon bi lañu ko sàccee. da nga xam ku ko sàcc. non xaw ma ko. ñaari boy ñoo doon xeex ma leen di atte ñu tafuma. dañoo njool. mais góor gi ñu fi njool bari na de da ngay def description bu complète. kenn ki yére bu bleu la sol. keneen ki sol sous-vêtement bu weex. borom yére bu bleu bi bakkan bu ngand la yor ak bët yu sew. waa baax na góor gi c'est noté. léegi mën nga dem sa kër te nga bàyyi fi sa numéro téléphone. dans la semaine luñ ci am rek dinañ la woo. mais monsieur le policier dans la semaine nga may wax. mais téléphone bi ma dépense moo si nekk. su ma ko jotul tey madame du togg añ de. xool ko ak biir bu ngand bi. wóor na ma ni Mayga la jóge. kii dina dee rek. man daamali xaw ma lu mu gis Mayga rek. Bonjour, Alhaji Mbouloukhou. Jackson biiru maa fee. naka mu. Ça va, je vais bien. mais namm naa la temps yi da nga raam Mbouloukhou. maa la raw Jackson. nekk si dëkk bi di ko lijjanti rek. foo jóge nii. Mayga. loolu da jarul ma la koy laaj sax. waa Jackson yow pourquoi nga bëgg di ndekkee Mayga. Tu ne peux pas comprendre Mbouloukhou. Omelette, pommes de terre et mayonnaise. avec une tasse de café au lait. Oh là là Mbouloukhou. loolu moo dàq suba la tabaski. cey Jackson xam naa ni bëgg nga lekk de. yow moom xam naa ni Mayga su amul woon heure bii millionnaire ngay doon. kon kontaane nga ba am ay kër yu bari. mais Mbouloukhou, est-ce que je peux te poser une question. waaw waxal. mais après la mort aljana est-ce que foofu dina am Mayga. y a des Mayga là-bas. loolu moom dese na maa leer. bàyyi ba gis imaam laaj ko ba xam. peut-être moom mu xam ci dara. d'accord pas de souci Mbouloukhou. mais foofu yàlla na am Mayga waay. Jackson yow foo jëlee téléphone bi. mais je l'ai acheté un homme me l'a vendu. mais Jackson lii c'est mon téléphone sama téléphone la. dañu ko sàcc démb laa jóge police déclaré ko. je m'en fous de ça on me l'a vendu à 20 000 francs. Jackson xoolal bul ma fonton indil téléphone bi balaa may jóg. waaye lève-toi nga naan avec ta grosse tête. baax na jërëjëf léegi nañ dem police. acca nañ dem police. waaye allons-y man ragaluma police. sauf pour bëgg a dee. yow danga rek danga noppi. sa taal yu baax yi ngay mën a jàkkatu fonde. moo waay Alaaji Sulux Njaay moom gaynde bi muy xeexal nag xale yii tome 6 ak 7 livre suluxu bu bees bi ñaax ko am wóoru de dafa am épisode spécial bu si nekk boo xam ni Suluxu Njaay gaynde la ci doon xeexal épisode boo xamante ne génnagul kenn mësu koo seetaan ñi am livre suluxu bu bees bi rek ñoo mën a xam fu suluxu mujjee ak gaynde bi yemul foofu de dafay ànd ak beneen livre coloriage boo xam ne xale yi dañuy xëy di colorier ba vacances yi jeex. Je veux colorier Sulukhu et son mouton. Moi je veux colorier Poulot et le chef du quartier. waa def leen ndànk rek yéen ñëpp di ngeen lire di ngeen colorier numéro baa ngi noonu daw leen wax seen papa yeeg seen yaay yeeg seen oncle yi ñu woote commandé leen livre yi livre sulux yaa ngi noonu de yéex ñàkk la daw leen ndogee daw leen